Dabakh Vision moo ñëwaat ànd ak yéen seen final bu war a am le 6 décembre avec les hommes de Yeumbeul moo ñu ñëw. waaw ñu ngi nuyu waa Sope Dabakh Vision lu ne Yeumbeul moo ñu ñëw ñoo ñëwaat di organiser seen tournoi li boobu léegi ñu ci di déroulé yàlla ñu ci def jàmm bëgg nañ yéen ñëpp ngeen teew le 6 terrain am na incha allah ñu def ko comme nun nga daan defee sans pression non violence waa dëkk bi ñu ngi leen invité yéen ñëpp votre présence est vivement souhaitée ñu ñëw ñu bokk nday bokk baay xam ne Yeumbeul lañ la ñuy présenté le 6 gars yi teel a ñëw 16 heures bu ñu ko mënee fekk ñu nekk fa après li ñu organisé su fekkee je pense que loolu c'est la bonne question pour ñu répondre aussi tournoi bi dañ koo tëgg rien que pour jeunes Yeumbeul mobiliser wu am na ñun ñoo bokk nday bokk baay fair play moo ñu tax a jóg quoi di ñaan jeunes si Yeumbeul yëpp ñëw présenté wu teewal ñu te xam ne Yeumbeul la ñuy doole quoi waaw après tamit ñu leen woo autorité yi ñu ñëw jàpp waaw loolu woo nañ ci autorité Yeumbeul yi ku si mel ni monsieur Demana responsable APR monsieur Madi Sila président zone 7 ak ki nga xam ne mooy le grand joueur alliance Jérémy ku si mel ni Ngaye Awa Fall woo nañ ko ci tournoi bi ku si mel ni El Hadj Diène conseil du maire woo nañ ci tournoi bi ak yeneen ñoo xam ne dem nañ seen seeti leen personnellement di leen woo daal di wax képp ku Yeumbeul ñor rek ñu ngi lay invité si bis bi nga ñëw taxaw si taxawaat ci match xaaj amul ñu mu xaaj ak seen bi benn woo nañ ñëpp daal. mënu see ñaax heure bi il faut que tamit dañ ciy préciser bu baax a baax quoi pour gars yi parce que heure bi dafa gaaw te bu ñu yeexee ñëw rek dina guddi coup d'envoi bi 15h30 16h pile bëgg nañ pare yëpp teew ñu mun a teel a commencé pour affaire bi mun a neex waaw di lancer waat message si ñaari équipe yi nga xam ne ñoo finaliste ku si mel ni FC Aja ak Pompe bi ñu wax ak seen supporter pour non violence parce que bëgg nañ bis bi taaru boo xam ne dara du ko yàq quoi parce que Yeumbeul lañ mooy ñor ñu ngi woon et rien que les jeunes de Yeumbeul se développent sereinement et on veut que les autorités nous aident à travers le sport qu'on fait. Et on appelle toutes les personnes et tous les membres de Yeumbeul pour qu'on aide à travers. Enfin, nous remercions Sope Dabakh Vision, le FC Geuneu et toute la population yeumbeulloise. Nous appelons tout le monde pour ce dimanche le 6 décembre. Votre présence est vivement souhaitée. Merci.